ñëw mu faj aajaati. a'uuzu billah bismillah inna walillah wa ma tawfiq illa billah xaw nu ko yaa muhinu wa bika nasta'in. di nuyu mbokk internet yi ñuy topp ci suñu plateforme yi di Facebook bi, YouTube bi ak TikTok bi. ñooy gis ñoo ngi partager di aimer di leen jaajëfal di kontaan ci yéen bu baax a baax a baax. jërëjëf Diop nag ma bëggoon rek nu faram fàcce benn par benn lu si mel ni azoospermie, hypospermie, hémospermie, négrospermie, tératospermie ak anospermie bu su nekk rek nga càmbaral na ko lan la ak lan mooy cause yi ak lan lay def si yaramu góor ndax xeetu jàngoro yi yëpp ma lim góor rek lay daal. waaw xam nga yooyu nga tudd yëpp benn feebar la ci feebar yi xam ne dina affecté sperme ba nga xamante ne boobaa sperme bi dafay am ay anomalie. léegi tey su fekkee ne tey loolu la ñuy wax aspermie am na góor yoo xam ne dañuy dem ba bu ñuy sëy duñu génne sperme. d'accord duñu am carence sperme. waaw mën nañu am sperme boo xam ne dana nekk seen naq mais soit dara mën na ko fatt wala mu dem ba wow ba booy sëy dara du génn. am na góor yu bëri loolu daf leen di dal. nga xam ne du da ngay nekk mag mu dal la mais da mën nga nekk xale bu ndaw mu dal la. te loolu mu ngi commencé ci nit ki bu gisee ne sperme mu ngi wàññeeku te faju ko. d'accord am ñoo xam ne dañuy dem ba suñuy sëy mën nañoo sëy 1 heure de temps du ñu daanu suñu daan tuuti la ñuy génne fekk ne ñu ngi commencé am feebar boobu tudd aspermie. comprendre nga. am ñoo xam ne dem nañ ba totalement dara duñ ko génne loolu mooy feebaru aspermie. léegi nag bu dee hypospermie mooy taux bi génn du àgg 2 milligrammes wala du àgg 1,5 millilitre waaw du àgg 1,5 millilitre su ko inférieur rek moo ngi dugg ci hypospermie. comprendre nga yooyu yëpp tam ay anomalie la yoo xam ne dana affecté sperme. su dee hémospermie mooy koo xam ne su sëyee sperme buy génn day ànd ak deret. am na ñoo xam ne duñ ko seetlu ndax bu ñuy sëy buñ daanoo tam loolu duñ ko xool fekk am na ñu bëri dafa leen dal sperme di génne deret nga xam ne lu mel ni infection wala prostate dina koy waral. yooyu ay anomalie la yoo xam ne lu mel ni prostate wala infection dina ko waral. loolu tam feebar la boo xam ne day affecté sperme góor. lu ñuy wax nécrospermie muy sperme yi dañuy gaaw a dee. comprendre nga. loolu itam feebar la ci feebar yi nga xamante ne dina dal ci sperme góor. ndax góor bu éjaculé normalement 50% dañu war a vivant. comprendre nga. 35% dañu war a mobile. léegi nag am na ñoo xam ne bu ñu éjaculé presque 10% rek ñooy vivant loolu nécrospermie da koy def. li ñuy wax asténospermie mooy góor yi nga xamante ne seen ay sperme dañoo tayal wala ñaari yoo xam ne dañoo tayal ba bu ñuy sëy boo sëyee ba daanu du ñu mën a am déplacement dañuy nalaw ba du ñu mën déplacer wu. am ñoo xam ne tératospermie mooy spermatozoïde yoo xamante ne ay malformation la ñu doon. comprendre nga. benn du ñu am bopp wala ñaari bopp la ñu am wala du ñu am digg wala daal seen morphologie bi du normal loolu la ñuy wax tératospermie bëri na nag góor yoo xam ne loolu moo leen te am doom. am ñoo xam ne oligospermie mooy spermatozoïdes yi du ñu dajaloo amul concentration bu ko def bu ñu tasaaroo rek du ñu mën a dem. tawat gu la jaaxal lool nga dëkkee wër ay traitement ngir sa wàllu wér-gi-yaram Serigne Babacar Diop mooy solution bi mu ngi fii ci Dakar booru poste courant Kër Ndiaye Lo mën nga ko woo si numéro yi 77 755 24 24 wala nga woo ko si 77 864 25 89 Serigne Babacar Diop la solution pure. waaw man sax mën na far te du ñu am concentration.
comprendre nga du ñu mën a waaw ressembler bu ko defee kenn ku ci nekk bu tas rek day dee du dem. d'accord léegi nag il faut ñu dajaloo pour am mobilité pour mën a dem. il faut que ñu nekk en groupe. waaw pour mën a dem pour mën a dem bu ñu tasaaroo rek duñ dem. léegi nag oligospermie mooy du ñu am concentration. d'accord léegi am tam lu ñuy wax azoospermie mooy absence totale de spermatozoïde kooku mën na éjaculer nii mais du am dara ci biir. am na lu ñuy wax varicocèle nga xam ne yooyu yëpp mën na ko créer mooy ponkal moom góor ñu bëree mun ñu am doom fekk varicocèle moo tax mun ñu am doom seen jabar bu ëmbee mu tuuru wala du ëmb fu mu toll di am retard ba ñu yaakaar ne ëmb na fekk du jàpp wala suñu see bu placé woo nen bi fi mu placé woo ci nen bi du baax bu ko defee day mujj dañuy dindi ëmb bi ñu bëri nag dañuy yaakaar ne loolu rab da koy def wala ñu dañuy jàpp ne rab la wala ñu jàpp ne sax léegi nga xam ne man sama jabar dañu def liggéey boo xam ne fu mu ëmbee mu tuuru ndax ki ma divorcé woon waxoon na ma doo fi am doom wala nangam ak nangam fekk ne bu ñu faj woon varicocèle rek mu deñ du ci jigéen waaye ci góor bi la waaw feebar varicocèle mooy waral loolu am na ñoo xam ne dafay def impuissance yàq seen ndox ba nga xam ne bu ñu seeyee balaa ñoo seey seen érection du baax bu jógee wàcc parfois il faut ñu fawee la ñu mën a am érection comprendre nga fi ne bëri ñu am impuissance fekk na ci ndox bi la comprendre nga ndox bi moo normalul su normal rek dañuy mën a sëy parce que impuissance ñaar la boo xam ne ci ndox bi la ak boo xam ne ci sidit bi la léegi nag lu gën a bëri amaguñu âge bu tax seen sidit war a sonn ba du ñu mën a sëy waaye ndox bi mu am problème suñu sëyee lépp day tuuruwaat wala bu ñu sëyee maa ndox bi day li gën day ndoxe wala day am xet wala day oyof nga xam ne infection tam dina koy def góor ñu bëri dañu am infection duñ ko xam comprendre nga seen jabar mu leen koy wàll bu ko defee seen jabar bu ñu sëy ak seen jabar bu ñu éjaculé maanaam man day xeeñ wala seen jabar maanaam li muy sécrété day xeeñ wala ñoom seen bopp bu ñu demee sawi suñu demee bay bëgg a sëy dañuy safa saw suñu sawee par day mel ni sawuñu parfois mu jàpp leen mu jàpp seen ay ndigg muy metti tàng seen yaram di metti seen articulation yi jàpp leen ba nga xamante ne ni duñ mun dara ci jigéen loolu infection dina koy def loolu di hémorroïde tam nga xam ne day seere góor soo demee du dara du génn ngelaw rek mooy génn wala tuuti mooy génn nga seere loolu tam lu mën a yàq sperme góor la nga xam ne ñu bëree bëri seen awra dem na ba nooy dellu tuuti rek hémorroïde moo ko def hémorroïde da koy def ñu bëree bëri itam ci góor ñi seen tension du normal seen deret dafa diis comprendre nga soit seen deret dafa am graisse wala seen fi nga xam ne fa la deret ji jaar graisse fatt ko ba érection bi dootul normal waaw bu ko defee yooyu yëpp ay problème la yoo xam ne góor ñi dañuy jànkuwante ak moom jigéen ñi nag am na yoo xam ne yooyu dina leen tere am doom lu mel ni fibrome kyste ovarienne lu mel ni infection lu mel ni trompe yu bouché waaye yooyu yëpp itam solution am na ci bu ñu fajoo ci fi ñu war a fajoo insha allahu taala. waaw fu ñu war a fajoo koy def fenn furul si sëñ Babacar Diop nekk médecin traditionnel renommé international xam-xamam màcc loolu ci wàllum infertilité wàllum impuissance hémorroïde voilà numéro yaa ngi ci suuf ku si bëgg rek ku ko bëgg jokkoo ak moom da ngay woote si numéro boobu nekk ci suuf mi nekk diwaanu kër Ndiaye Lo aimer commenter et partager s'il vous plaît. dalailul xayraati yitteem lu dul ku ñëw mu faj aajaati